Salaamaaleykum Macky naa def Sall ni koy tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi ma yow baa kenn wopp naka Mariem nu mu def baa mi ngi ci jàmm rek waaw leen góor am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay merci beaucoup président yow de damay ragal ni dangaa jël benn décision boo xam ne moom la ñuy di wax li ñu naan décision bu impopulaire président lii nga jël décision muy randal élection yi maanaam piétiner suñu constitution bi xam ne ñun moom askan dañuy takku ba dëgër na kenn du laal suñu constitution lii nga jël xam ne comme décision nga xam ne jël nga ko te ñu gis ne depuis bi nga ko jëlee ba léegi ñu ci bëri àndoon ak yow dañ laa lâché que ça soit ñu doon wax ci sa faveur ñu doon défendre médias yi nga xam ne say mbir la dañ mosoon dox pour lay jëmee ci kanam ñoom ñëpp dañ laa lâché ma jàpp ne décision bi da nga ko jël en dégluant les seules personnes yi gën a ñàkk crédibilité gën a bañ réew mi gën a nekk noonu askan wi ñoom nga déglu te mooy ñii ma lay bëgg a citer benn peut-être Cheikh Yérim Seck du mën a sax peut-être parce que avant ngay wax moom nga gis mu génn comme ni mu koy defee tout le temps rek bu ñu waree jël décision boo xam ne si buy gaañ askan bi la moom mooy njëkk a ñëw jëm koo essayer justifier gi ma indi ay kii buñ mën a def lii buñ mën a def laa beneen bi ci tepp mooy ku ñaaw ki te ñuul lekk Madiambal beneen bi ci topp Moustapha Diakhaté yaakaar naa réew mi ñii nga fiy déglu gis nañ tamit benn audio bu génn suñu bàyyi Ahmed Khalifa Niass dina ci xelal pour nga randal élection yi waaw yaakaar naa ñi ngay déglu ci réew mi pour jël décision bi ndax man ñépp ñi ma yaakaaroon da la doon défendre ñoo yow a ànd ñoo la doon xelal bi nga jël décision bi nee nañ ànduñu ci rafetlu wuñ ko traité nañ la de tyran waaw kon ñun juum nañ ci ñun yaakaaroon na ñoo lay xelal donc yow boo jëlee ñi gën a ñàkk crédibilité ñi gën a bon ci réew mi ñu lay xelal bettul kenn nga def erreur yu mel nii bref damay ragal na nag dangay Poutine lu comme ni ko Cheikh Yérim xam naa peut-être comme moom ci say conseil la bokk moo la conseil lu mel noonu maanaam naan la di la bëgg laa xamal ne un bon président du am téléphone ndax gëm naa ne boo amoon téléphone portable ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yow am na ñoo xam ne ay ñu dëgg leen au moins am nañ ngor des nañ dara des nañ tuuti dignité ngun xam ne si ne dina leen tax ñu bañ ku laal seen constitution dinañ la woonal lii kat bu ko jël comme décision wala dellu ci ginnaaw bi nga ko jëlee ba pare damaa gëm ne nag Cheikh Yérim da laay xelal nag un bon président du am téléphone portable du dëgg waxul dëgg damay ragal it ne Cheikh Yérim daf laay xelal ne un bon président comme ni nga waxee ci Poutine du xool télévision waxul dëgg gëm naa ne boo jël suivre woon conseil am di nga xool médias internationaux yi li ñuy wax lépp lu suñu média dëkk bi ragaloon wax la ko ci dëgg ñoom ñu ngi koy wax en ce moment ñu ngi la koy wax ñu ngi lay traité de tyran ñu ngi lay traité de antidémocrate ñu ngi lay traité de ñu koy waxee sax ku dictateur ñun ku bon nga respecté au Sénégal yi wégoo leen tegoo leen suñu ñoom ñoo ko wax xam naa nag boo xoolul télé doo ko gis beneen bi topp mooy gëm naa ne doo xool internet te loolu Cheikh Yérim it xam naa ne moo la ko digal moo ne la un bon président du xool internet ndax xam naa ne boo doon xool internet di nga dégg askan bi te gëm naa ne loo bañ Sénégal loo bañ Sénégalais yi loo nekk nit ku médiocre ku nul en tant que président boo doon xool internet di nga dégg Sénégalais yi ñëpp àndoo di wax kon loolu la Cheikh Yérim digal teg ko ci suuf du dëgg taala sa téléphone bi nit ñu baax ñi la war a dëgg wax la ko taala sa télévision nga xool li médias internationaux yi seetlu ñoom ñi nga xam ne seen dëkk yépp ay exemple lañ ci démocratie te nga xool internet bi ñu ko nañ ko taalaat nga déglu Sénégalais yi li ñuy wax ak liñ bëgg waaw ñii nag le poignet de personnes bi nga xam ne si ñoom ñoo ànd ci décision bi nga jël maa ngi la koy citer tout de suite mooy ñii ma la citer tout à l'heure Farba Ngom ak les
député xaw ma 105 lañ xaw ma 106 yi nga xam ne ñoom la ñuy accusé ne en ce moment tout le monde dañoo récupérer 3 millions moom lañ jaayee seen ngor ñoom ànd nañ ci décision bi lan laa wax Adamo Farba Ngom ak ces 105 députés ak ñii nga xam ne mooy takk der yi nga xam ne jariñuñ dara réew mi FDS yi nga xam ne jariñuñ dara askan wi kenn xamul suñu tax maam soxlawuñu amul benn yoon bu ñu wanee suñu réew ci lu tax ñu fier ci ñoom kese laa gis nag ñoo ànd ci décision bi nga jël ak yow peut-être gaw mën sax Mariam ànd ci décision bi nga jël gaw ma ko kon nag loolu ci ginnaaw jot na sëkk ba tey jii mën ngaa démissionner jox président assemblée léegi ngay mu dem organiser des élections le plus rapidement possible ñu génn ci impasse bi ñu nekk parce que plongé nga dëkk bi ci kaawoo boo xam ne si nii doo mën a di ko mën a réparer waaw góor sàll dégg nga de waaw kumba taal téléphone yeeg télé beeg internet